waaw xam nga loolu rek moo bégloo yàlla loolu la ñuy tudde inda ahli alxaqiqa ixtilaatu ilahiyat bi cheytaniyat xamuloo ni doomu aadama bu xëyee suba ba ngoon ci xare lay nekk bëgg dellu ci yàlla te cheytaani téye tànkam waaw bu ko defee fokk ngay nangul cheytaani ci boor pour mën koo gën a xañ sa bopp delluwaat ci sa borom rek waaw diggante bu naqadi la waaw diggante bu naqadi la mooy diggante bi nga xam ni mag ñi dinañ ko wax ci wàllu tawxiid ndax dañu ni meew waaw lu la tax a weex meew dañ ko ni lu la tax a weex mu ni dellu ci yàlla ñu ni ko waaw kay dañu wax ni dañu daje ak meew ni ko lu la tax a weex mu ni dellu ci yàlla ñu ni ko waaw kay looloo jàdd ndax yow yaa ngi jóge ci deret ak kibrit kon boo weexee ba ñëpp di la jëriñoo rek nekk labanan xaalisan saa'igan li shaaribin te que da nga nangu sa bopp ci kibrit ak deret dellu ci yàlla xamuloon ni meew li moo sell yëpp deretu ko jur li moo sell yëpp sébbaritu ko jur moo tax nit yàlla ak seytaane ko séq waaw léeg-léeg seytaane yóbbu nga nangu sa bopp dellu ci yàlla inna ibadi laysa laka alayhim sultaan xamal ni du ñëpp am na ñoo xam ni bëre kay duñ ci génn nag mukk